Serigne Babacar moom sunu borom doole ñu ko fayal bu wér dundam gi yëpp da koo joxoon jaam yi dundam gi yëpp da koo jox sunu borom li ñuy wax koo gis defal ko yërmande Serigne Babacar ku mu gis defal ko yërmande te loolu sax romb na doomu aadama yi ba ci picc yi ba ci mbelentaan yi ba ci mala yi ba ci liy dund ak li dul dund moom dundam gi yëpp sunu borom daf ko defaloon tawféexu xol boo xamante ni lépp yërmande ak jàmm ci jaam ñi moo ko taxoon jóg moo tax ba la mu nekke woon déem nekk fa ak taalibeem ay laxatu di fa liggéeyal sunu borom xëy na ci Zahir sëñ Cheikh Jëmm Fall suñu borom yokk ko ay leer loolu la bëggoon a wan tamit wane ci jëmmu sëñ Babacar maanaam doomu adama fu mu nekk amal fa njëriñ ña ko wër ak la ko wër yëpp. lii ku ñu waajalul mënoo ko de li fi xew ku ñu dimbaliwul ku ñu liggéeyloowul ku ñu waajalul mënoo lii man saa bu ma fi ñëwee sëñ Aliou yëg-yëg bi may dund maa yàlla rek ko xam ndax fii njaboot gi fi ne boo leen xoolee ni ñuy doxee nga xam ne dëkk bi dëkkub jaayante la dëkkub pas-pas la dëkkub xitma la Mbàkke Kajoor fii ay wax mayewu fi dara jëf rek a fi maye te ay jëfkat ku la romb rek liir yu ndaw yi waaxu sax da ngay xam ni ñi ay murit la te fii ku amul dibbal doo fi sax yegsi te murit bu ne war nga fee yegsi ndax fii dara la ci yoonu murit. On rend grâce au prophète sallallahu alayhi wa sallam. On rend grâce à Sëñ Touba Khadimou Rassoul et ses représentants et sa famille. On rend grâce à Mame Cheikh Ibrahima Fall, notre guide spirituel, qui a eu la générosité de nous lier à Sëñ Babacar, qui était son fidèle disciple, qui ne respirait que par lui et qui nous a unis dans une mission exceptionnelle. di ci jiital ak cant soxna Aïcha mi nga xam ne ni tamit booba tey moom bàyyiwul moo nekk ci liggéey bi jiital ko ànd ko ak ñoom ñëpp lu dëgg donc ci turu sëñ Cheikhouna ñu ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn ci bis bi wax dëgg yàlla suñu sañoon daal ñëpp teewe ko daal mu nekk bésu mbégte nekk bés boo xam ne ni tamit bésu fàttaliku ak bésu ñaan waaw ñu ngi sant bu baax a baax jërë ngeen jëf. La ilaha illallah